jërëjëf mbokk yi ñuy topp toogaanuk jëwriñ yi niki tey jile ci makaanuk njiital réew mi président Bassirou Diomaye Faye moom njiital réew mi président Diomaye ne kat dikkaat na kon ci daal di sargal félicité peuple bu Sénégal ci élection yi la nga xamante ni moom la ñu génn muy palum député yi ci seen ko taxawaay waaye tamit démocratie bu réewum Sénégal moom njiital réew mi daal dina fay jaar itam daal di félicité ilimaanuk jëwriñ yi di Ousmane Sonko waaye tamit ministre de l'intérieur et de la sécurité publique ministre des finances et du budget waaye tamit autorité administrative yëpp moom njiital réew mi daal dina leen di féliciter gouverneurs yi préfet yi sous préfet yi ñëpp rek bàyyiwul kenn ba ci sax direction générale des élections ñëpp mu daal di leen di féliciter ci taxawaay bi nga xamante ni daal dinañu koy am Sénat ak CNRA itam ca biir waaye nag mu daal di beral félicitation jëmale ci leader bu Pastef di Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni moom mooy président bu Pastef ci engagement bi nga xamante ni daal di nag koy am moom jiital réew mi président Bassirou Diomaye Faye taxawaay bi Ousmane Sonko am ba tax ñu daal di am majorité absolue foofule ca assemblée nationale waaye nag moom jiital réew mi président Diomaye bari na ay mbir yoo xamante ni daal dinay addu jëmale moom président de la république dikkaat na ci rôle bu am solo bi nga xamante ni assemblée daf koy jouer mu jëm rek ci wàllug loi yi nga xamante ni fa la ñu koy voté waaye tamit muy ceytu ak bàyyi xel ak càmbar doxalin wi nga xamante ni gouvernement bi daf koy doxal waaye tamit ci politique publique bi nga xamante ni gouvernement bi daf koy doxal loolu la yëpp bokk ci yi nga xamante ni assemblée daf koy bàyyi xel tax nag mu daal di sàkku rek ci gouvernement bi waaye tamit rawatina premier ministre Ousmane Sonko ak jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñuy dénk lépp lu jëm ci wàllu ko économie ak plan ak coopération ngir rek ñu daal di ak wala bokk jëwriñ ji nga xamante ni itam moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko finance ak budget itam ca biir nekkat ñu daal di rek fexe préparer projet de loi boobu boo xamante ni kon jëm na rek ci wàllu ko finance ci année 2025 bi la maanaam daal budget bu bi nga xamante ni moom la ñu war a doxalee ci année 2025 bi la ñu daal di koy jekk-jekkal pare ngir rek daal di jàpp kon date wa nga xamante ni moom moo gën ngir rek ñu daal di mën a am seen budget boobu bi lee ngir daal di mën a wëyal ci atum 2025 bi lee waaye nag moom jiital réew mi yemul foofu kat nañ itam ci bés bu mag bi lee nga xamante ni mi ngi soxal suñu jàmbaar yi nga xamante ni faatoon nañ leen foofule ca Caaroy ñu koy dippee Caaroy 44 ñu war koo amal niki le 1er décembre bi lee ci atum 2024 tax nag moom njiital réew mi sàkku ci ilimaanu ko jëwriñ ji ak jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñuy dénk armée bi ngir rek liggéey ya nga xamante ni moom moo des ngir ñu daal di koy jeexal soxal rek bés bu rëy boobu yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal mu nekk grande manifestation boo xamante ni internationale lay doon moom jiital réew mi daal di dikk kon ci mbir mu ni mel ngir rek ci taxawaay bi nga xamante ni war nañu ko am waaye tamit surtout sax suñuy doom yi événement boobu yi nga xamante ni wala bokk taxawaay yooyu la nga xamante ni suñu mag ñi fi nekkoon amoon nañ ko ngir rek Afrique daal di moom seen ko bopp waaye ci conseil des ministres moom ilimaanu ko jëwriñ ñi Ousmane Sonko gannaaw bi di kat na it feuille de route boobu li nga xamante ni war nañu ko yóbbu ci pencum ndawi réew mi ngir rek député yi daal di leen di nattal seen ko budget bi nga xamante ni moom la ñu war a doxee ci atum 2025 waaye ci conseil des ministres ne nomination soxal jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wala bokk ci wànqaasu ko jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk affaires étrangères di kile di monsieur Joseph Sogba moom nag daal di nañu koy nommé mu nekk ambassadeur directeur du protocole des conférences internationales et de la traduction moom mu daal di fay wutu kile nga xamante ni moom moo di monsieur Maguette Gueye moom ñu daal di koy yóbbu ci beneenuk liggéey li nekk ci lennat ci conseil des ministres bi nga xamante ni kon daal dinañu koy amal niki tey jile